moo ne nañ def autopsie Badio Camara même moom deful dara bëgg-bëggam la wax Abdou Nguer ci moom waxu ko même bu ko waxoon sax am na ci droit waaye léegi Badio Camara bu deewutoon sax ñu ne léegi fausse nouvelle la yéen da ngeen bëgg a rey Badio deewul yéen Badio mu ngi Congo dafa dem mission bu ne loolu la ñu ne yéen a génne loo xam du dëgg waaye dañuy bàyyi caaxaan yi waay donc tey dañoo toj xam nga dañoo toj ñun ba bëgg di kontaan xoolal avocat yi dañu doon jubilé dañu doon tëb xoolal dañu doon fecc ndax dañu leen a jekku di leen tóor te mënuñu yëngu xam nga sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee sama gars yi dañu sàcc ndënd mooy sosal nit yàq deru nit tam na mu nit te mënu koo wone tey looloo dal sama gars yi ñu neen ban xibaar la ñu tas la Abdou Nguer tasaare te nekkul dëgg ba pare mën a taar réew mi loolu mooy division de fausse nouvelle kon xam nga kooku hors sujet bu fekkee ni tribunal hors sujet la kon kii àtte du tëj kon foofu relaxé la muy premier point kon boobu da ci bàyyi Abdou te boo tax ñu téye woon ko de bi ñu ko téyee xam ne loolu dara amu ci ñu dem di seet ay vidéo daaw jéeg vidéo yu yàgg a yàgg tey indi seet fu ko mën a téye amul ñu ne ah yow yaa yàq deru président mu ne man fu ma yàqee deru président ma yëgal foofu sénégalais yi ni président sénégalais ya ko fal sénégalais yore dépense am ñoo yore avion am ñoo ko yore at yi ko jox la preuve benn président amul droit ni damay toog du ma dem dañ laa loué Sénégal dañ laa loué rek benn bureau Sénégal locataire nga ci palais ba nga sa contrat location bu jeexee da ngay génn par force kon critique président yoon la ne président li nga def baaxul ku ne am ko ci droit président li nga def ñaaw na ku ne am ko ci droit président fii la doon nekk du foofu président oui président parce que sunu yaakaar ku ne am nga droit wax ko bu leen ragal wax loolu président dañ koy critiquer mais nag kenn du ko ñàkkee teggin kenn du génn ay kaddu yu tegginiwul yu yareediku di ko teg ci kawam loolu la ñu aayee ñàkk worma ay wax yu ñàkk worma ay reewande ay jallo sa président naan ko daa la rey daa la def li Samuel Doe daa la def li yooyu lañ aayee te président di ko foye di ko comme bal football loolu la ñu bëggul loolu Abdou nee na leen lan laa def ak lan laa wax ñu ne ko yaani Macky Sall bi muy dem dafay bàyyi 278 milliards mooy ñaar téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett la bàyyi ci kees gi ni maa leen ko bàyyee Sénégal ngeen continuer ci di ci dund ak nguur gu bees gi Cour des comptes bi nguur gi bindee li fi fekk moom dafa ne téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent la fekk tëb fukk téeméer ak ñeent milliards rapport bi wax ne écart am na ngeen di laaj écart boobu lu ko waral buñ ne Macky Sall bàyyi na fi ñaar téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ñii ñëw ne déedéet téeméer la fi bàyyi ak juróom-ñaar fukk ak ñeent Cour des comptes ci boppam bindu ni am na écart téeméer ak ñeenti milliards xaw ma fan la nekk Abdou Nguer waaye leeral leen ñu mbir mi ñu ne ko da ngaa bëgg a yàq deru président waaw li wax ji moom doy na waar di écart am na Cour des comptes moo ko wax page 26 Abdou Nguer ñëw page 26 bu ngeen fa demee ci rapport Cour des comptes di ngeen fa fekk Cour des comptes di laaj lan moo waral ñi fi jógee ni ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett milliards lañ fi bàyyi yéen ñi fi nekk ngeen ni téeméer ngeen fa fekk ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ana téeméer ak ñeenti milliards yooyu fuñ ko dexin dugal ñu ne ko tey ngay dee yow yaa laaj ci li yow sobo yow yaa sob tey nga dee de yow da nga yàq deru président waaw foofu fu mu yàqee deru président gars yi interrogation accusatoire foofu fu yàqee deru président ci Cour des comptes moo bind ni yéen à peu près da ngeen xaw a luubalu ba téeméeri milliards waaw mu wax loolu rek ñu ne ko tey nga dee mu ne daa bëgg loolu dañ ko leeral nañ ko leeral ñu ne ko da ngay yàq deru président tuddul sax président xanaa gars yi bëgg nañ tëj de vraiment gars yi bëgg nañ tëj ñetteel bi ñu ne ko yow daal dafay nekk
di puus nit ñi ñuy rey nit di bëgg nit ñi di rey rek yow daal ku bëgg rey rek ku bëgg deret nga ku sañoon daal dañuy rey rek rey yow daal dafa mel ni sa téere la sa kaamil la booy rey waaw rey kay ci gémmiñ yi mi génnee du gémmiñ Abdou Nguer rey yu bëri yooyu ñu doon dégg Abdou Nguer sore daa ko daan rey leen de nañu rey rek xam ngeen sama baa fi jëm rey leen dee leen ñeme leen dee reyante leen danañ jëlaat seen bakkan bi Abdou Nguer mësul wax loolu kon mësul def apologie du crime mooy bëgg deret bëgg dee ba tax ngay puus dee di ñaan dee ci sa réew ay gars yi Abdou Nguer li ko sëf bëri na te benn taxawu ci billahi wallahi talaahi moo tax ginnaaw lépp leer tey ginnaaw ñu daje ci ki ñuy wax fi ñu naan fi la mbaxana nekkee benn xam ne koo mën a doon loo mën a am xarit yoo mën a am nguur goo mën a am boo ñëwee ci fi mbaxana nekkee benn mu am balance bi nga gis mu yemale ki am ak ki amul bu ñu waxee wax ji leer ñu daal di teppi toj mbir mi dul ci baaraam ñu xam ne lii ay caaxaan la ñu am yaakaar bu rëy ci Abdou Nguer le 12 novembre dañ koy bàyyi relax pur et simple Sénégal jëm kanam